وأحياك عيسى بعض موتى لقومه وبالمس نال الأسقمون كذا الشفاء لموسى مياه من رخام تفجرت ومن كف خير الخلق سال ونيفا. جرجو سوبريفي كامبي رافيت دون لول ياكارنا اوسي ميساج بيغا خامني جوخ نغوكو كيب كو خامني تيونا في ييغنا سي نوبو كو خامني داي ديغل واخ نغوكو لي dañu tollu ci jamono jo xamne Sénégal ben ceinture de feu mom moko wër bo démé Mali ciow mo fa nek nga dem Guinée ciow mo fa nek kon tay ci sous région bi yépp bo xolé tension dafa am Sénégal yalla def pétrole feñ fi yalla def aussi gaz feñ fi te ñepp xam nañ né pétrole ak gaz fepp fu mu feñ les multinationaux danañu fexé ba diviser ñi nga xam né ñom ñoo dëkke fofu nonu pour mëne tek loxo ci pétrole bi ak ci gaz bi loolu ñom si liñ koy commencer moy liñu wax désacralisation des institutions que ça soit muy institution religieuse wala autorité administrative ñi nga xam né manam ñoo ron wax nit ñi di leen tendu ñoñ lañu ñëk commencé di leen gorojal di leen tutal ba kenn dootu leen delu nit nak bu amul kilifa bu amul wër way day neex ba mo su ko défé ñu ñëw jaar fofu ñun def li ñuy def nangu suñu pétrole bi nangu suñu gaz bi su ko défé ñu naan dëkk bi amna li amna li amna li té ñun jërñu ci fekk bobu ñun ñun ñoko nangu kon da fay bax ñun ñi nga xamné ño dëkke Sénégal ñun ñëpp ñu xam lolu bañ kenn ko xamné day taxaw suñu digënté ak suñu kilifa yi muy kilifa diine yi ak kilifa aale yi donc ce message bi amna solo lol sous préfet yaakaarna gaay deug nañ ko bu baax su ko defé ñun fi lañuy yam dañuy jox bay mu continuer kaddu gi assalamu alaykum wa rahmatullah moy mu jënteeli ay kaddu li nga xamne nak moy objectif ñuy organiser li du dara dafa fekk ne gamu gi at la ñu am ay njib ci zahir am ay njib ñu ko ma waxe ci batin suñu njiti zahir ñom lañ invité di leen wax lan lañ nekk ak ci lan lañ nekkon sous préfet li mo waral li nga xamne moy jotay bi heure bi dinañ fekk al khalifa dal di tew bu cheikh mohamdoul mahi te moko yagg di def itam li ngantam suñu baye wax na leen ko moy ziyara serigne aliou cissé tay la te fofu la wara ñeké dora yeksi fi waye mom tew na ndax sous préfet gis nga ci tok di cheikh ibrahim ndjay al khalifa mom moko tan te ko suñ loxo suñ baye la cheikh abdullahi tanon seigne dar ousmane ndjay te ko ci sen loxo waye ñun cheikh mohamdoul mahi mo tan cheikh ramé ndjay te ko suñ loxo ndax kérek bi seigne dar ousmane ndjay wuto mo fi ñew ne fañ tegon seigne dar ousmane ndjay cheikh abdullahi so mak te ko fa jël na fa tek fa cheikh tidiane mi cheikh ramé ndjay mi yeen chamel jogo jox na len cheikh ramé weyel gamu su doon lolou duko wéyal kon ñu ngi sant yalla ci buntu bob di wax ne ki ñent ñi andon ak baye ñass radiyallahu anhu kenn ki moy wajurom dekk ñaan kadd gi di ousmane ndjay mu magma kon serigne li tax ñu nit ñulay wan suñu autorité dañoo bëgg nga ñaanal len yalla ndax gox bi nga xamne moy suñu gox di chamene jogo ak liko wër di département fuñuñ liñ soxla dafa bari ci jamm ak ci man kon suñ lay wan suñu njit ñu nit nga ñaanal len yalla pour yalla réussiral li nga xamné seen mbir la suñ digënté ak ñom li ñu war ci aduna ñu man di ñuko jox kon li mo waral jotay bi ñukoy faral diko def ah musse ci am muy ki jitt organisation bi néna amna kaddu gum bëgg jotal su boba nak bala ñi jox sëriñ bi muy jankarmu bi kenn ci magi dëkk bi dañ ko jox kaddu mu sant su ko défé dañuy jox kenn ci magi dëkk bi ngir wané né nam ñomit li xew mag ñi ñoo ñuko digal ñun ñukoy def ci sen kaddu suñu bay babakar mom lañ waxone mom lañ wara jox kaddu su fekke daf ko battelé wala dafa keren ku fi nek ku meuna joxe kaddu gogou non mu santal ñu mbolo mi geureumal ñuko ñu daldi jox ki nga xamne moy serigne bi mu jang xam bi bay cissé mu ngo dekk ci dekk bi mom tamit
mom lañuy jox mu wax ci kaddu tiamen su ko defé nak su gamu gi ñëwé ci guddigi ndax am nañ benen jotay bu bërsété jotay wa tiamen jogu bi nak jotay bo fofu lay duhé ndax li entre ñun la ak suñuy autorité sëriñ bi ñu téwlu li nga xamné fokk si nga xam moy téwayam pour rek na fi téw ñaanal li nga xamné moy suñu autorité kon baye cissé yow lañuy jox kaddu su féké né xatul rek mën na ñëw fi pour caméra yi mën koy jël ndax daf ci am solo mu santal ñu gëreemal ñi nga xamné ño fi jibal kaddu ñu dal di jox sëriñ bi nak mu jang xatmu bi nak xeyna fi jang kamil su ko defé ñaanal jami yalla yi ñu ngi nañu suñu baye suñu kilifa di dom ci suñu baye Cheikh Rafal nek suñu baye Ibrahim Fall ni tok ci suñu wet di nuyu walé képp ko xamné kuy pain bi mom tamit kilifa la ci dëkk bi la dëkk té Cheikh Rafal moy ki nga xamné moy wajuram nekkon ci ñent ñu andaw nak bañas Cheikh Rafal la sëriñ Ousmane Ndiaye Serigne Ali Cissé mi am programme medina baye tay di ki xam moy wajuru imam bi ak Cheikh Omar Touré ak ñeneen yi nga xamne ñoko topone kon suñu baye Babacar bismillah a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim mokay assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh assalamu alaykum ñi ngi yëkëti kaddu nuyo ak siara ak ndokkel ci bes bi jindigal sunu kilifa sunu nijaay bokko ci magi dekk bi tay moy Babacar Rock sante yalla rek ci jota bi melni yag nañ ko fi def duma ci delu comme niko ñepp waxe yalla jaarale ko ci loxol serigne Ousmane Ndiaye diko doxal radiyallahu anhu diko doxal be yalla jox ko tay doomu mu Cheikh Ibrahim li suñu doom wax ci mom ne Cheikh Mari mo ko sampo kerek da koy bolé dindi haykalam sonal ko togal ko lolu fi lañu fekk kon mom amna ndigal lu wer ñu lay ñaanal yalla doom yalla yalla degeural la sa taxaway yalla yagg Babacar Rock nak neena mu ngi nuy wa dekk bi yeb mu ngi sante yalla mu ngi gëreem yalla ndax ci magi dekk bi la bok ci ñi ayé la bok kon su fekke yalla dafa dogal ci seen ay ñom mag ñi dess fi te yalla yalla leen fi yalla baye ba ci kanam ku demé ni suñu Nijaay Lamine ci Alhaji Lamine suñu mam Jimba Thiam suñu mag suñu kilifa Omar Thiam mu Omar Setu ak ñi melni ñom ak Babacar Rock ci bopam ñoñu tay ñoy kilifaay dekk bi ñi ngi ñaan yalla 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 gën lim tay yagal mom momu nak ci kaddum lañuy waxe moy del la ñukkal ak siyaare ak ñaan ci mbolé mbokk yi nga xamne dañu fassante ko woyu ci wote bi nga xamne alquran mo ñuy wax ne suñ leen oé ci li dundal seen xol yu jileen ñu kon nak ñepp neuy ci woyu ci ñoñu ñu ngi leen di sante ñu ngi leen di gëreem di jital ci loolu nak ñi nga xamne ñoy kilifaay diine yi ndax jotaay bi jotaay diine la comme jotaay diine la nak yalla dogal na ñing koy doxal ñi jité diine ji téwé ko yalla dogal mu tek ko ci seen loxo ñoñu lañuy jital ci cyant bi ngeureum gi ak ñaan yi waye diina ak jamono ak diina ak aduna ñu and nguur ak alal moy tabax aduna ak xam xam kon buñu noyo borom xam xam yi sant leen geureum leen moy niti diina yi dañ ci tegi tam suñu kilifa aduna yi ndax tam nak comme ñuko préfé waxe légui amna ñu taxaw fi ci medd mi am pour la sécurité mbolo mi su bo su dara bëggona xew ñom ñoñu ñol jël responsabilité bobu ku fi jaggati def naka sa dunu ñom ñoñu ñolay tek ci yoon lolu ñom la ko yalla gal ñomit ñu ngi koy doxal kon ci kaddu Babacar Rock ak magi dekk bi ya préfet ñu ngi lay sante ñu ngi lay gëreum gis nañ sa taxaw waya di sante tam ñi nga xamne ñi ngi ci sa souf ku demé ni maire Mustapha Cissé di doomu tundi wi di doomu daru ket mor ko roje di doomu jagal comme nim ko waxal
jaagan la dekk waye daru xarbaru jël la juddo la dekk fi la bok waye jaagan la ko yalla dekkulu ndax papa mo nekkon fofu abdou rasid mu don gor go baxna go xamne ko bëgg diina la ku mana torampé do maama ci lan boko yaaka boko xolé yaaka ni politiciens la waye fekk doomu dara la dara jojo mu soson mu nekk ci kër ga mustapha mu ngoy doxal ba daw man fekkena fi khali motil alquran dem na ci kon cheikh mustapha mer ñu lay dole ñaanal yalla suñu dom suñu sepp jaar fi legi moy mam baye di meru ñessel momitam meru passé ma ngi jéggul momitam comme nim ko waxé présenter bopom fi magi dekk bi néna ñing koy gërem ñing koy sant ñing koy ñaanal yalla ma ñew nak ci ñi nga xamné ñom lañ jaglél bëss bi tay suma mbokk suma xarit suma andanor suma jangandor mo cheikh oustad cheikh omar cham lim ci wax doyna waye fokk ñu doli ci ne deug nim ko waxe ak niko dekk bi waxe bo man ma nga dekk fi cheikh moussa dañ dan tok ci ron mangom nga moy reder dem yoyu di wax la moy wax mudalu na qadi xamna oustaz ibrahim gay radiyallahu anhu oustaz ahmed touré radiyallahu anhu oustaz teba dem jox ba dem mu radiyallahu anhu bobu ñooñu ak ñun ñi da wax ak yow dañ dan tok ci ron serigne bi mudal bind di wax ci digalte ñaari mangom ma tay fatale ko muné ñaara fi nek ki amna matériel bi waye dafa ragal ki nak jambar la waye amul matériel bi gor gi am matériel te ragal nak moy gor ga sant ñass non la ko dan wax kon xamna ci dara dununa ci ronam dununa ci ron cheikh alhadji keba dununa ci ron seigne mamad fana ñu ko mo do fana ci soko mo nit ko bax ko am teranga nga xam barabam moy añu kay luuma bo kon mag ñu ne serigne li de comme ni ko njitu waxe warna am digënta daru ak chaven jogo waye warna am digënta cheikh moussa ak mag ñi nga xamne ñom la jamanante won fi ñi suñu imam nak moy tam sir hamad mojo moy tam sir mortam fatajo moy tam sir mot koraja ci ñi ma fekke man ba ca ma ci fatu demet ku lum jim ko ko lu dim do matal wal dag jo ñu ñep nekkon di soppe serigne mousa di ay xaritam di ay di seeni wolal kon lolu bu ñu dox tay ñu da dem di dem bam démé ni alhamdullilah rabbil alamin cheikh abdul aab ak ñi nga andal ñu ngi leen dokkel ci kaddu mag ni di sante di gëlem kaddu yu rafet na jot na cheikh mamour mi am na nak lu mu defo ak tawas ci jot na mo farlu lol bu di gette ga gaaw re taxaj ko dem jajjel tamist xam xamna dama koy wax dañ ci ki ak mu jox machallah way yene yalla soppi demono da nga xamne bu ñewé rek da ngay joxe sax yow ñu la ñaan yalla lool parce que tam nak la nga elo ci daaw yalla yalla doon dimbal deug ci cadeau mag ni sant nañ gëreem nañ fi nak ñun di fox aya di fox hadith wala fa la nga wax donte yalla ci bopam tegg na amna lu ñu ci xam lo itam wa langas bi nga xamne mom lañuy jëflanté nañ ci wax rek moy lan sant nañ leen gëreem nañ leen ci cadeau mag ni kep fu way bana baay ko ci cadeau babakar roqi ak ñim ko bokkat moy suñu yaay lamine cham alhadji lamine suñu mam jim suñu mak omar cham mi ak ñi top ci mom ñi ci yaay jim amine ñu top ci ñooñu ñepp ñu ngi leen di sant yeen ñepp ñu ngi leen di gëreem ñun nak ñu ngi am suñu gëreemal bop ñun gannaaw loolu
diko jotile molam njabot gi suñuy doom yi ndax li mat ñi ñoko amé won ci départ waye ñom ñi jël nañ ko jëlenu rafet fatawarakallahu diko doxal bam aksi fo xamné fi mag ñeko tambulo waye fi mu aksi ni ñom ñi wax deug yalla ñoo gor gorlu ci seen yitté bam aksi fi kon nak ñu ngi leen di jël lolé ñax ngeen gëna gor gorlu yok xam xam bi jang te djup aduna dara gënu ci xam xam bu and djup mo jëri nit nañ jang nañ jëfé li jang neur ci kilifa yi bu ñakkal ci aduna té nañ sant yalla nak lolu sama kaddu kenn ku la fi nga toloté yow ndaw yi fi judduma fi da waya gna xamna ak dara fi nga tollu tay ni fi nga tollu yow ci ans li la yalla jox papa yi haguñ fofu mam yi haguñ fofu kon bu ñakamti nañ sant yalla te bu ñakamti ñu ngi sant ñep ñi ngi gërem ñep fu way mëna baxé ko mo xam goor ga mo xam nga jigeen nga ci kaddu magi dekk bi ñu ngi sant ñu ngi di gërem waye ñi ngi sant wa ñaan kaddu mi nga xamne ñomit li ñom lañ ko joxal won daw ñi ñewon ñu rafet ñom itam comme ni wa daru yi ñewé lolu ci kanam la yalla may nañu lolu ñu tekké ñi ngi ñaan yalla ci mbaxam donte ñu lott nañ kenn ku nek lay itém ak bëgg bëggam yalla ko yalla defal cheikh ibrahim ñu ngi lay ndokkel bu baax dila ñaanal yalla waye ñi ngi siara suñu kilifa mu cheikh baye faw yalla bo leen mak mom xamanté nañ bu baax xamna luñu sekk nit ko bax la kilifa ko leewal la kuy son la yalla yalla bette xiwal ak war way cheikh baye fall yalla yalla bette xiwal ak war way ndax nit la ko xamne ki imam modou chamale mastuñu julli fi xew xew kerek mu ngi joxal dok nañ ñaanal cheikh baye fall yalla jappal ko war way ñaan gogu ak yeneen yi lay ñaanal yalla nan prefet jerejeuf yalla yalla yeku ci sama xaba cheikh maire mustafa yeb la boole yalla la ko jox yalla yalla may la ndam ci commune bi comme ning ko beugé comme ning ko beugé yalla jappale lepp lepp lo bëgg ñoddi mu ñew ci bir commune bi yalla la ko yalla jappale li dal ci gattal ci kaddu mag ni suma jume ngeen jéggal mu wax ci xawna mo bett waye bëggoon na mu rafet wa en tout cas ma ngi delu ak benen yoon di wax cheikh imam ba demé ngeen serigne bi bu ngeen demé ngeen xalé serigne aliou tok na ñok mom ran li ngeen wax ni lu bari wax nañu ko ñun ran ci magal bi man ak jimmi mel ak serigne dar ibou mbaw ak kan siar ko mu waxtaan ak ñun waxtaan bu yag nit ko bax la yalla yalla yagal ko suñu kanam yalla yalla may ko wër yalla yalla may ko wër deug deug halaqa bi yalla continue yalla sax ba abak assalamu alaykum wa rahmatullah kon dafa melni jotaay bi togaay bi yagna te metina te sous préfet yow mi taru jotaay bi mak ñepp nga tew nak ki ci kaddu mak ñi la wax ndax suñu baye aladi lamine mu ngi ni ak lu yaram mom man ti magget magget tew na suñu baye omar satou mu ngi ni tok mam jimba mu ngi ci jotaay bi suñu baye jim amine mu ngi fi mam bakar la même chose kon ñi ñoy magi dekk bi ñi ne seen ron ñepp nga fi tam kon nuyu nañ ñep kon chaamen jogo yep ñu ngi ciow kon suko defé amna ben discours bo xamné ben xalé préparé won nako waye dañuy baye ba cheikh mamadou mahi ñew mu jallalé ko ndax jotaay bi togaay dafa yagg te dañu amaat benen jotaay muy gamu gi kon dañuy dal di jox cheikh ibrahim ndjay mu jotol li nga xamné moy mbiram jang khatmu bi ñaanal jaami yalla yi ñu tassaro dem ci kër yi xewalu suñu paré nak ñu dal ci wat ci jotaay bi fekk cheikh mamadou mahi ñew ñu def conférence bi def gamu gi ci lool nak ñu ngi profito taw xol nañ ko di nuyu suñu nijaay monsieur le maire nek adjoint maire bu tafassise dab ñi ci jotaay bi ak bepp autorité bo xamne tew na fi newon na tamit ne kep ku fi tew rek gis nañ sa teway gërem nañ la jaajeufal nañ la kon serigne bi kaddu ñaan yaangi non nga ñaanal jaami yalla yi jang khatmul qur'an bi ñu delu ci kër yi def li nga xamne moy yefu saren te delsu wat ci jotaay bi mbolo mi serigne bu meuna alhamdullilah assalamu alaykum mulakana buñ santé yalla di julli ci yaronte bi sallallahu alayhi wa sallam
di tebbu ci suñu serigne Maulana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu, di jotaliku ci khalifa am tay qadimul umma Cheikh Muhammadul Mahi Cheikh Ibrahima Niass. Serigne bi mu ne mi ngi leni ndokel nak yeen ñep danaka wax ji. Serigne bi mu ne danaka wax ji ñi wax kaddu ñu yobale na sama wax mu ne ñi wax kaddu yeb jël fi ay kaddu yeb yobale nañ sax mom lim wara wax dañe bañ saare ni merema mu ne da fay bañ saare ni merako tay mom chamen chamen ni lay dimbalé mu ne tay mom mom chamen chamen la chamen ni lay dimbalé saare ni instant bi ni mu ne ta saare ni instant bi yakamti nañ reeri ñeuk dara nak serigne bi mu ne ñeuk dara nak dañay may ma tebbu ci sang yi mu ne dañ ko may mu tebbu ci sang yi fi tew suñ baye mu ne suñ baye mam cheikh ibrahima fall xamne boko xole nga xamne boko xole ma sha Allah ko ni nari di wax na kif kif lim nari di wax ne kif kif amna ko wax ne nang ko ñaanal mu am auto mune amna ko wax ne nang ko ñaanal mu am auto mangi seddu ci maqama cheikh ibrahim mune mi ngi seddu ci maqama maulana cheikh ibrahim niass radiyallahu anhu ki bu bëggol ay parking dana ko am mune ki bu bëggol ay parking auto dana ko am malamiyatu la mune malamatiyatu la wana waji ko ñaan tam amna sans mune way ji ko ñaan tam amna sans mom tam ñung koy ziyare bu baax ñung koy ziyare bu baaxa baaxa ba diko ndokel diko wacce wacce wayam man nak dafa am luma gem serigne bu mu ne mom nak dafa am lumu gem dana tebbu mu ne dana tebbu ci cheikh ahmed dam ci cheikh ahmed dam setu papa akhib setu maulana cheikh mohammedul akhib lum tuti tuti moy sang jotay bi mu ne lum tuti tuti moy sang jotay bi su fekke na aba buhaira rahim mu ne bu fekke na buhaira rahim du julit mu ewete wa quraysi yeb mu ewete wa quraysi yeb bañ ñep ba sang makki yeb ñew ba sang makki yeb ñew mu ne amna ku dess mu ne amna gune gu dess de wallah ñu ko kenn dessut ñu ne ko kenn dessut mu ne la budda amna ku dess mu ne la budda amna ku dess ñu ko suñ xale quraysi be dem mo nek suñ deug ñu ne ko suñ xale quraysi be dem mo dess ci ndeg ma koku moy seen wéru badar mu ne len koku moy seen wéru badar ma ngi lay laaj yow mu am xel nak mu ne mu ngi lay laaj yow mi am xel nak maulana cheikh ibrahim bu ne imi jëm yëneentu bam jégenu mu ne maulana cheikh ibrahim mi ande jëm yenentou bam jégeñu satam bu nekké fi la budda dañ teub ci mom suñ ko ziyara mu ne suñ ko ziyara mom cheikh ahmed dam mom dañ ziyara cheikh moussa sohna tiati mam alay lamine tout mu ne cheikh moussa sohna tiatu mam hadja lamine tout fofu lañu continuer nuyu cheikh moussa sohna mu ne fofu lañu continuer tam nuyu cheikh moussa sohna mu cheikh mohamadou laqib ñew na fi ngir mbokk mu ne ñew na fi ngir mbokk wa lu ko gëna neex mom waye mom liko gëna neex mom moy tank maulana cheikh mohamadou laqib niass radiyallahu anhu alhamdulillah rabbil alamin mu ne alhamdulillah rabbil alamin bay mo ne jangal ne mo ne maulana cheikh ibrahima ñun mo ñu jangal ne mo ne xarito fa maire mo ne xarito ak sa maire mo gën xarito sa sous-préfet mo gën ngay xarito ak sa sous-préfet xarito sa sous-préfet mo ne xarito ak sa sous-préfet mo gën xarito sa préfet mo gën ngay xarito ak sa préfet xarito sa préfet mo ne xarito sa préfet mo gën ngay xarito sa gouverneur xarito sa gouverneur mo ne xarito ak sa gouverneur mo gën xarito sa maire sa ministre mo gën nga xarito ak sa ministre sa ministre ñu xarito sa ministre mo ne xarito ak sa ministre mo gën xarito sa président mo gën nga xarito sa président mo ne ñun képp ku la fi yaqal mo ne ñoon képp ku la ci yaqal lu nga bëgg do ko am li nga bëgg do ko am kon alhamdullilah rabbil alamin dafa am ben way buñu imam shariyo mo ne dafa am ben way buñu doon imam shariyo Imam Sharawi borom xam xam lawon hakim lawon mu nekon khayra mu ne mantiqa bi mi raison bi Egypte Saudiya Iraq Suriya mu ne do am jamm muk ñu ko lutax mu ne fini ci Egypte
Sardane moko jité mune cheikh dane moko jité sardane tour la ci touré rabbi mune cheikh da tour la ci touré rabbi bo démé saoudia mune bo démé saoudia fahad moko jité mune sahal moko jité fahad moko jité saad moko jité fahad moko jité tour la ci touré rabbi mune tour la ci touré rabbi bo démé souria mune bo démé souria bassad asad moko jité mune bassad asad moko jité tour la ci touré rabbi mune tour la ci touré rabbi bo démé libi mune bo démé libia khadza bi moko jité mune khadza bi moko jité tour la ci touré rabbi mune tour la ci touré rabbi mune buñ baye touri sel yeb nak tuddu ay rab tuddu ay rab tuddu ay rab ñu dugg ci nit ñi rek ñu dugg ci nit ñi rek di jëf jëf hayawan ak ñi jëf jëf hayawan rek ayu ak nit ñi ak nit ñi la dama wax lolu mune li tax mu wax lolu ñu gisee maire bo xamne cheikh mustapha la tuddu mune buñ gisee maire bo xamne cheikh mustapha la tuddu ñu gis maire bo xamne maulana cheikh ibrahim la tuddu ñu gis maire bo xamne maulana cheikh ibrahim lañ ko tuddé président cheikh tidiane présenté len mune gis président cheikh tidiane taxaw fi présenté len deug deug man tax du kon dana am jamm mune deug deug kon fi dana am jamm kon luma leni denk mune lim leni denk deglu len seigne may mune nañ deglu maulana cheikh mamadou may kilifa yem ñu bax len nak kilifa yep ñu bax lañ nak kilifa yeb waye kilifa yeb pour ñu wax wax jo mëna dégg pour ñu wax wax jo mëna dégg ki jëmul zahir bi mu ne ki jëmal zahir bi nga xamne da fay feñ nga xamne da fay feñ nek or bi nek or bi koku moy khadimul umma mom moy khadimul umma ku mëna régler soudan mu ne ku mëna régler soudan ak luko wër ak liko wër dem mali régler ko régler ko ak luko wër ak liko wër nga tok sa kër di bind letter di régler ay problème koku deug deug senegal dañu ko galan mu ne koku deug deug senegal gi doyer ko galandiko kon nagen ko djegge bu baakha kon nagen ko djegge bu baakha ba yalla yalla deugereul len yalla yalla defal len jamm yalla yalla defal len tawfiq fexel len yoon bi ñew fi ci tiamen ñoko ex seigne maye bu ñew da fay metti ci mom bu fekke ci nit ñi lay metti mune bu fekke ci ñun ñi lay metti deug defal len yoon wi kon deug deug ñu ngi leni ñaan ngeen defal yoon wi bu ngeen ko defé sen ndam la amna yaakar ci yeen nak da ngay ñew ci place jamal ak jalal yep ku bax nga yalla deugereul ñep fan lay mujjé nak serigne bi mu ne fi mu mujjé nak suñu mbokk way ñamé daaru yi ñu bax ngeen waxnañ ne cheikh moussa mo dindi lon baye pakami pak day du ko amati mukk mom dootu amati pak mukk ci aduna ibrahim ko kep ko dund pak zahir mo ne ala ibrahim ñes kep ko dindel pak zahir mi yow pak do la fakatal mukk ci aduna yalla deugereul len baye waxone ne maulana cheikh ibrahim waxone ne mune murid deug baxna way doyut tidiane deug baxna way doyut khadir deug baxna way doyut ñu ko baye lan mo baxta doy nek julit deug yalla daf ñu julit deug motax sidali waxon ko ne mom moy julit haqana len mune serigne bi julit haqan la tundu wi mbolem senegal mo fi gëna ris bi baye otem ba bidu yu faqon yeb top ko ñep fi lañ dekk mam serigne mbere mo fi dekkut mune mam serigne baye mom rek mo fi dekkut ta moy wax ak ñun ni seigne ousmane ndjay kaddu gi la dekk seigne ba touré ndjay la dekk mune mama seigne touré ndjay la dekk mam rafal kebe la dekk mune ma cheikh ma touré ndofane la dekk ñoo ñep ñu leen ni ziaré sen dekk mota bolana sidali mune molana sidali mota yalla may ko ñukoy ziaré mom ci kanam serignam ñep amon nañ juma waye mom juma baye ji doyal nako mbotam yana and ak ñun tay assalamu alaykum wa rahmatullah rajeuf jerejeuf serigne bi nga lawalani ci gërëm bi nga xamne ñu koy gërëm wa ñaan sa wa dëkk ñom ñu tuddé won daaw ndax dañoo waxon dañ leen di sante ci jexantel bi nga labal ñaan leen ndax daaw seen ñew rafet na kon serigne ñu ngi yobbu suñ ñew neyo ci ki nga xamne moy al imam ñi talal wax yi ñu jang xam ngoo on bida am shalan je bismillah arrahman arrahim allah akbar la ilaha illallah allah akbar billahi alhamdu bismillah arrahman arrahim wallahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad الله اكبر لا اله الا الله الله اكبر لله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم قل الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد الله اكبر لا اله الا الله الله اكبر لله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم قل الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد الله اكبر لا اله الا الله الله اكبر لله الحمد
بسم الله الرحمن الرحيم قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق من شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد اذا حسد الله اكبر لا اله الا الله الله اكبر لله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم قل اعوذ برب الناس ملك الناس اله الناس من شر وسواسق الناس الذي يوسوس في صدور الناس من جنة الناس بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين امين بسم الله الرحمن الرحيم الف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما انزل اليك وما انزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون اولئك على هدى من ربهم اولئك هم المفلحون بسم الله الرحمن الرحيم صدق الله العظيم وبلغ مولانا رسول المصطفى الصادق الامين وادعو القائد المصدقين ونعن الله ذلك من الشاهدين وبالمؤمن المصدقون ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم ورضي الله تعالى عن ساداتنا ابي بكر وعمر وعثمان وعلي وطلحه وصبير وسعد وسعيد وعبد الرحمن بن وعبد بن تمنى جرى وامسد وعباس وجعفر ولوقيل والحسن والحسين وفاطمة وخديجة وعائشة وشاعر ومعة المؤمنين رضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين وعن التابعين وتابع التابعين بإحسان إلى يوم الدين اللهم اجعلنا يا مولانا من المحبين الطابعين بإحسان إلى يوم الدين اللهم اجعلنا القرآن عظيم عربي قلوبنا اللهم نور به قلوبنا وقبورنا واشرح به صدورنا ويسر به أمورنا وفقنا لما وفقتك عنا اللهم اجعل القرآن شافعا مشفعا فينا ولا تجعله مائلا مصدقا فينا اللهم اجعل لنا ولا تجعل علينا اللهم رزقنا تلاوته على نعود ذيودك عنا ولا تجعل لنا ذنبا الا غفرته ولا هما الا فريته ولا دينا الا قضيته ولا مريضا الا شفيته ولا عضوا الا كفيته ولا قائبا الا رضيته ولا عزيا الا عزمته ولا فاتتا الا اصلحته ولا ميتا الا رحمته ولا عيبا الا سترته ولا عزيرا الا يسرته ولا حاجة من حوائج الدنيا والاخره لك في ارضا ولنا في اصلا الا انتنا لا قضايا في يسر منك وعافيه انك على كل شيء قدير وباجابه جدير يا سيد الله الكرام اللهم ما قضيت علينا من قضاي فجعله اكبر رصدا ربنا اتنا من لدنك رحمه وحي لنا من امرنا رشدا ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار ربنا لا تؤاخذنا ان نسينا او اعطانا ربنا ولا تمن علينا اثرا كما عملت الذين قبلنا ربنا ولا تعملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانظرنا على قوم الكافرين ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع أبرار ربنا سلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من القاسرين الحمد لله سنا آمين نحمده في البدء والختام بالساتي والسماعات وصفاتي كثر لنا خيور بالهباتي ربي أستجب بسور قراني ومرتب الدعاء عبد الجاني أسأله إرس النبي أدناني وشيخنا قدم عظيم شاني عبلي بما أكونك السقاي في قرننا يا واحد النحماي يا ربنا بشيخنا برحمة يسر لنا أرساق وإلهاما يا ربنا بشيخنا برحمة يسر لنا أرساق وإلهاما يا ربنا بشيخنا برحمة يسر لنا أرساق وإلهاما مكن لنا سيارة رسولي صلى الله عليه بعد وقولي يا ربنا يا خالق أوانما خذ بيننا وبين كل الظالمين يا ربنا أنت ترى ما قد جرى فقد من بخير ما لنا جثرى يا ربنا أجلنا بفرق ونجنا من ديت وارج وانضل علينا بأمائك من الشراط ما في يمناي اللهم ارفنا بعينك الذي لا تنام وكنفنا في كنفك الذي لا يرام وجعلنا في جوارك الذي لا يفر والله يظلم اللهم إنا نضربك في نور أعدائي ونور من شهرين اللهم أكفنا بما شئت اللهم أكفنا بما شئت اللهم أكفنا بما شئت اللهم إنك أحلم بأعدائنا وكفى بك وليا وكفى بك نذيرا اللهم اغفر لهينا
وميتنا وكبيرنا وذكرنا وأنسانا وورنا وعبدنا وطائنا وعزنا اللهم اغفرنا جميل وتوفنا مسلمين واشرفنا في زمرة نبينا وصديقنا والشهداء والصالحين وكفنا ما عملنا وما نعمنا من أمور الدنيا والدين وكفانا يد المهتدين ولا تجعلنا فتنة لقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين واجعلنا من عبادك المخلصين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتن ما أغلق والقاتم لما سبق ناصر أقبل أقوال هذه الأسرى بك المستقيم على هذه حق قدر المختار العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتن ما أغلق والقاتم لما سبق ناصر أقبل أقوال هذه الأسرى بك المستقيم على اللهم صل على سيدنا محمد هاته ما أغلق والقات من ما سبق من أقوال هذه الأسراتك المستقيم على آله أخر المختار العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين وأحياك عيسى بعض موتى لقومه وبالمس نال الأسقمون كذا الشفا لموسى مياه من رخام تفجرت ومن كف خير الخلق سال ونيفا